dispositif yi ñu defoon ci buntu kër kii di Ousmane Sonko jot nañ ko wàññi bu ñu sukkandikoo si suñu naatango yu waa Seneweb ba tey cité kër góor gi mi ñu placé si haute surveillance mbedd yu jëm ci kër kii di Ousmane Sonko ba tey ñu ngi ko quadrillé lu soowul dara école Sacré-Cœur boo ci tolloo di nga seen élément ñii di waa police ak seen ay saak nekk ci côté rond-point bu foofu noonu te bëri fa lool seeni woto tamit ñu ngi foofu ci fàttali balaa verdict procès pour viol ak menace de mort yu ñu doon toppee kii di njiital l'opposition bi di Ousmane Sonko jotoon nañ ko jëlee ca fa mu doon defee caravane de la liberté am bi indi ko par la force ca Dakar ca këram depuis boobu lañ ko tëjee ca këram ba tax na këram googu noonu nekk cité kër góor gi dugg ak génn bi dañ kaa wàññi lool dañuy xool kuy dugg ak kuy génn animatrice bi di Ndeye Ndack Touré moom dañ kaa placé en garde à vue moo ko yëgal démb ba mu doon dem wuyu ji ci compte Sinapam la yëgal ni dañ kaa convoqué ca brigade bu Faidherbe bu 10h jotee ba mu yeggee lañ ko jot a teg loxo placé ko en garde à vue luñ koy toppee moo di acte de nature à compromettre la sécurité publique maanaam di def ay jëf yu nga xam ni day suuxal lii di kaaraange askan wi ba tax na bu ñu sukkandikoo ci kii di avocat di maître Babacar Ndiaye moom nee na njortu na ni li ñu toppee client amuñu ci benn preuve amuñu ci vidéo amuñu ci dara ba tax na njortu na ni du yàgg da ñu bàyyi ko ndax li ñu koy toppee amuñu ci benn preuve bu ñu sukkandikoo suñu naataango yu waa IGFM